waaw sëñ Tuubaa seereen lool nag waaw bëgg gu ñu bëgg nag maam Cheikh Ibra moo ko waral yamaluñ ko génn jëm ci kaw suuf nag waaw maam Cheikh duñ ko amal sant bu wér barke borom Tuubaa ndax lii yëpp ñu yor alalu maam Cheikh Ibra la joxe hadiya ak sukk ak raam ak wuyu mbàkkeek duñu gorewul rek waaye su taalibe bi yëpp gore woon ñëpp Fall la ñoo wuyoo waaw mennum waa kër maam Cheikh Ibra rek ñooy wuyoo Mbàkke waaw ñi sant Fall ñooñu rek koy wuyoo Mbàkke waaye suñu gore woon ñun ñëpp Fall la ñuy wuyoo waaw kon Cheikh Ibra day gën jëm man daal moo ma yéem mooy ma tax ma tuddee ke yéem gi mindeef waaw moo yéem ku dul man it nag waaw moo yéem ku dul man waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën gi mindeef waaye maam Cheikh Ibra mooy yéem gi mindeef waaw te it laa ilaha illallah googu Cheikh Ibra da koo weesu waaw xam naa bu baax lu ma wax te sunu teewloo rek ñu leeral ko waaw ndax sooy wax laa ilaha illallah yaa ngi nangu sunu amuk borom yaa ngi nangu lépp loo fi gis ak loo gisul sunu borom bee ko moom te moo ko sàkk moo ko moom te moo ciy dogal lu ko soob waaw mooy laa ilaha illallah ci gàttal waaye Cheikh Ibra dafa weesu woon foofu Cheikh Ibra dafa àggoon billaahi laa ilaha illallah waaw billaahi laa ilaha illallah kon dëggal gu muy dëggal baat boobu ci giñal ko baat bi billaahi laa ilaha illallah waaw kooku ñi xam ñi suñ déggee loolu moo wax daañu xam ne lu rëy la te sori billaahi laa ilaha illallah wir leen ngeen xool jël leen seen kurus fa ngeen toll di wax billaahi laa ilaha illallah su ngeen moytu su ngeen nekkoon ci néeg daa ngeen sànni kurus bi daw ndax la ngeen di yëg seen digganteeg seen borom du ngeen ko attan waaw am Cheikh Ibra falotee kon ndax dafa laaloon am sunu amuk borom gi su dee lu ñuy laal Cheikh Ibra da koo laaloon su dee lu ñuy téye Cheikh Ibra da koo téye woon su dee lu ñuy gis Cheikh Ibra da koo ni jàkk teg ci bëtam waaw su dee lu ñuy denc it Cheikh Ibra lu mu dencoon la kon waaw moo tax laa ilaha illallah billaahi laa ilaha illallah ci la maam Cheikh Ibra tolloon waaw moo tax amul morom te it faal googee ñuy wax alxuraan tënku alxuraan la di faa gi mooy faalu laam gi di li maa yuridu yàllaa def la ko sob ci Cheikh Ibra waaw moo tax julliwul woorul mu yéem kudul moom suñu coobari borom la yàllaay def lu ko sob kon faalu li maa yurid boobu mooy faal waaw kon Cheikh Ibra léppam alxuraan la waaw te it soo bindee faala ak liif ak laam wàññi ko fa 80 plus 1 muy alif gi muy 81 plus laam 30 du la jox 111 lan la jàpp du jàppul yaakaar fi turu yàlla kon Cheikh Ibra léppam yàlla la amul daraam lu ñu mën a dindi ci sunu borom waaw amul dara lu ñu mën a dindi ci sunu borom kon kooku da cee bokkul waaw man Cheikh Ibra hors catégorie la kenn waru ko limaale kenn waru ko boole ci lenn waaw moom dafa weesu lépp weesu na xel doomu aadama weesu na xam-xam doomu aadama waaw njabootam gii ñuy wax ni leeru maam Cheikh Ibra lañ ñoom sëñ Modou Moussa Fall ak ñoom sëñ Mortal Fall ak ñooñu sëñ Ablaye Fall Ndar ak ñu ni mel ñooñu ëpp nañu xel doomu aadama barke borom Tuubaa waaw waaye Cheikhu maam Cheikh Ibra yi rek kuñ ci joxoon jamono mu téye ko te doxal ko te xat du dam waaw kon Cheikh Ibra da cee bokkul hors catégorie la waaw barke borom Tuubaa waaw ndokk nag ba sëñ Saliou jàngal nañu ko waaw daan di tudd sëñ Tuubaa tudd Cheikh Ibra ñàkk xam ndax day génn jëmm fii mu feeñi nii fii mu feeñi nii rek ndokk nag waaw kon loolu moo di luñ ci doon dolli di sant bu baax a baax waaw man daal jàpp naa ni xaw ma aajo bu ñu am daal jàpp naa ni faju na ndax jëmm yi fi teew te yëkkati baat bi te tudd fi maam Cheikh Ibra man de fa laa ko teg man waaw te lii ma wax yi dama ci am xel mu dal dama ci foo nekk doxuma ci rafet njort de barke borom Tuubaa dama dox ci yaqin ci lii may wax waaw barke borom Tuubaa waaw mënuñu am